أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan suñ borom subhanahu wa ta'ala ñun ñëpp yàlla ñu boole defal jàmm dolli ñu sutura ak teraanga barkeel suñuy yëngatu bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhudi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. comme ni ngeen ko xamee weeru kooru daaw bi am na ñu ko bokkaloo nag ren ji ànduñu ko ak ñoom. ñenn ñi ña nga barzaq, ñenn ñi ñu ngi ci tukki, ñenn ñi ñu ngi ci l'hôpital. kon bu yàlla may ñu woor ko ak jàmm loolu sant la. loolu nag war na tax ñun ñëm ñu ànd di profito di jaamu suñu borom subhanahu wa taala suñu kémtilaay kàttan, waaye di ko tàllal ay loxo di ko ñaan ndollat saa su ne, ndax mooy ki nga xamee ne mooy razaqu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne ay baata ngi nii képp ku xëy wax ko wala nga gontu wax ko téeméeri yoon, say bàkkaar lu mu bari bari suñ borom subhanahu wa taala dala koy effacel. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne donte ke ne bàkkaar yi dafa toll ni duusu géej gi. kon baat yu am solo la yu yomb yoo xamee ne doomi aadama bi su ko waxee ci lu dul weeru koor yàlla jéggal ko, waxumaag nag bu ko waxee ci weeru koor. baat yu gàtt la yoo xamee ne boo demee ci saxiixu tirmisi danga ko fa fekk. abi hurayra radiyallahu anhu mooy ki nga xamee ne moo ñu ko nettali. yonent bi ne man qaala xiina yusbixu wa xiina yumshi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra gufirat xataayaahu wa in kaana misla zubadil bahri. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon ci bis, moo xam da nga xëy wax ko wala goon nga ko wax mbaa guddi, ci bis bi daal boo ko ci waxee téeméeri yoon, say bàkkaar donte ke ne dafa toll ni duusu géej gi suñ borom subhanahu wa taala dala koy effacel. kon nag weeru koor la ñu nekk, muy weeru promotion, weer woo xamee ne ku def benn am fukk, ku def fukk am téeméer, ndax suñ borom subhanahu wa taala ci mbaaxam nee na lépp lu ma jaam bi defal ci weeru koor dama ko koy multiplier par 10. kon nañ bëril subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi téeméer yoon par bis. lu bàkkaar bëri suñ borom subhanahu wa taala daal di la koy baal. yàlla defal ñu dégg ak topp, defal leen ko. yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñun ñëpp ñu daal di ciy topp. moo ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la ñu wan ko ginnaaw. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.